mbokk yi jërë ngeen jëf ci seen ànd ak ñun ñu ngi leen di nuyu ñu dikkati ak yéen rek ngir dëgtal leen xibaaru jaww ji yendoo nañ nag asamaan boo xamante ne xawoon na def tekk ca bët gànnaar réew mi ak tuuti tepp-tepp taw ci yenn gox-goxaan yi ci réew mi mais nañ xool évolution bi naka lay continuer tey ci guddi gi jëm fajar nañ xool laata loolu fan la niir yi féete ak fi ñuy jóge tamit. gis ngeen ni que ca bët saalumu réew mi am na niir yoo xamante ne ñu ngi fay doxantu ba tey ak niir yoo xamante ne ñu ngi commencé takku di commencé intéressé Sénégal gi yëpp péexu bi nga xamante ne dafa guus moom it mu ngi desandi ci réew bi yàkkal ñu sensation tàngaay bi ci yëkk-yëkk rek comme ni ma koy waxee saa su ne fi mu toll nii c'est xaw na métti daal daanaka ñu xool naka la asamaan si bindoo si guddi gi gis ngeen taw yi ñu ngi dellu siwaat bu baax a baax réew mi yëpp nag la nar a intéressé mais fu mu gën a takkoo ca bët saalum lay doon ak boori Tambacounda wala ak Bakel Matam ak diggante Podor ñu ngi fay xaarandi ci guddi gi ay taw yu yemamaay daal daanaka température yi ñoom ñu ngi toll ci ñaar fukki degré ak ñeent fu mel ni Ziguinchor wala Sédhiou bu ñu yéegaatee ba boori Louga Linguère bu ñu demee Thiès tamit dinañ fa am température boobule lu su ko weesoo ñu gis ni que ñaar fukki degré ak juróom tamit bëri na ci digg réew mi bëri na boori Dakar tamit Kolda température bi gën a kawe nag Matam lay doon dinañ fanaanoo guddi goo xamante ne dina xaw a tàng ci côté boobu noonu ñu xool digg bëccëg bi suba lu muy joxe asamaan si taw yi nag ñoo nar a continuer comme ni ma leen ko waxee woon si bëccëg bi ñu ngi dugg si phase boo xamante ne ci 48 heures yi boog ay taw dina intéressé Sénégal gi yëpp fi mu toll nii gis ngeen niir yoo xamante ne dinañ ànd ak ay dënnu ci booru bët saalumu réew mi boori Tambacounda itam ak Bakel Saint-Louis li si des moom taw yu gën a yemamaay lay doon buñ demee ba Podor ay Matam Linguère même boori Dakar Mbour taw yooyu noonu lañ fay xaar température yi toll ci fanweeri degré ak ñaar ci Petite Côte bi par exemple bu ñu demee ba ci bët Saalum température bi fa gën a bëri muy toll ci fanweeri degré ak juróom ci digg réew mi ñu am fa fanweeri degré ak juróom itam température yi gën a kawe ba tey ci guddi gi ci bëccëg bi suba Podor lay doon foofu ñu ngi fay am loo xamante ne soriwul ñeent fukki degré yi ñu ngi ci fanweeri degré ak juróom ñeent Bakel fanweeri degré ak juróom ñu ngi ko fay xaar ak boori Matam tàngaay boo xamante ne dafa takku ànd ak guusaay bi donc dafay gën a métti ñuy faral di naan ndox bu baax a baax loolu mooy matukaay yi fi mu toll nii sol ay yére yoo xamante ne dafay oyof rentrée scolaire bi tamit daal di egsi fi mu ne nii xale yi bu ñu leen mën a defaral ay ndox ci guddi bi moo gën daal que yeneen yi nga xamante ne dafay xaw a saf tuuti suukar pour bañ a wax tuur yi et puis ngeen xool li ngeen leen di mën a solal tissu yoo xamante ne du leen indil ay jafe-jafe puisque dañuy ñàkk bu baax a baax ñu bàyyi leen xel daal xale yi ñu ñëw léegi ci baykat yi taw baa ngi nii di ñëw gis ngeen ko ci carte bi donc lii di dugub dañuy ñaax rek ñu denc ko parce que dugub bi ñemewul ndox day daal di yàqu ñu bàyyi ko xel fii ak suba ak gannaaw suba itam panneau solaire yi moom taxu ko narul dox torop jant bi dina fenk mais niir yaa ko nar a muur donc ñu bàyyi xel ni que du ñu mën a am yaakaar torop ci panneau solaire bi fii ak ñaari fan yii di ñëw mu ngi noonu mbokk yi lii laa leen indiloon ci xibaaru météo yi jox leen dig daje ëllëg incha allah après journal 13h bi ñu xool naka lay continuer après midi bi suba et puis en attendant ngeen wéy di topp suñu xarale yees yi nga xamante ne moom leen jagleel pour ngeen xam seen temps nu mu demee fi ngeen dëkk fu ngeen mënti nekk di ngeen xam lan moo fay am ci temps bi chaîne WhatsApp bi moom fi mu toll nii ñu ngi def alerte yi di leen mettre au parfum comme niñ koy waxee pour ngeen am lépp à la dernière minute di leen sant di leen gërëm bu baax dig daje ëllëg incha allah mbokk yi jaa ngeen jëf.